الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد ساخني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu dellusiwaat ci xaaju ñaareel bi ci addiinu nasiha. ñu àndoon ak yéen ci li ñuy wax caay-caay jikko yi nga xam ne lislaam da ko ñaawlu muy razail te muy yu xaraam. ci yooyu lañ dikkoon nag ci addiinu nasiha tey ngir nit ki ma xam ko benn ci yi ñuy wax bu nekkee ci moom mu fas yéene fóot ko ba mu dañ ndax boo liggéey mu mën a mucc. ndax dañuy wax ne kat bakkaar yi moom kenn du ko tàbbaleel àjjana dañ lay lakk dañuy fóot ba nga set ñu doog laa dugal àjjana te fóotum yàlla nag ak malaaka yi yàlla nañ ci yàlla musal. te yii koo xam ne danga ko faatuwaale ala kulli xaal dees na la fóotu malaaka nag ca sawar nag moom yàlla nañ ci yàlla musal. te fii bakkaar yi jeexul nag doo mën a dem àjjana kon nag mat naa moytu moo tax ñu koy indi ngir fàttalante ngir labirante xam ne ab julit day dellu ci alxuraan ak sunna. bokk na ci yi nga xam ne mbokk yi dafa xaraam kon wax nañ la ñi ngi yemoon ci jikko yooyu nga xam ne dafa xaraam muy jëf-jëf ju xaraam wala xool lu xaraam wala wax ju xaraam wala wax ju bon. wax ju ñaaw ëpp nay def mbokk mi jëme ko ci benn julit wala ku dul ab julit du saaga ab julit du junj boo xam ne day taxawaay saaga. ñun ñëpp xam nañ ko am na ay jëf yoo xam ne dafay taxawaay wax. am na lu ñuy def ci bu dee ñi nekk ci Italie am na lu ñuy def seeni baaraam am na ñaari baaraam yoo xam ne boo ko yëkkatee am na lu muy tegtale. am na benn baaraam boo xam ne boo ko yëkkatee am na lu muy tegtale ci wax ju ñaaw la ak yeneen kon bul na du ma wax ci làmmiñ waaye yooyu yi nga xam ne dañ koy junjit dafay bokk ca jëf ju ñaaw ya moo bind ko ñoo yem ëpp nay bindit nag kon ab julit day moytu yi nga xam ne moom la ñu wax nii. bokk na ca jikko yooyu nga xam ne ab julit war na ko moytu mooy ngay jaxasoo kudduta soxna ëpp naa def mbokk yi mubasharati bil farji aw siwaahu wa nutqu bihi aydan yëpp ba tey mata moytu la. mooy ab julit day moytu lépp loo xam ne day indi bànneex te du ko def ci soxnaam mu moytu loolu bu dee jigéen ñi soxna it mu moytu lépp loo xam ne bànneex la te defu ko borom këram mu moytu ko ndax bàkkaar bu mag a mag la te day waral mbugal. loolu nag moo xam ci sa loxo lay jóge nga koy defee wala moo xam ci sa làmmiñ koy waxe wala boog danga koy xool wala nga di ko tudd. yooyu yëpp dañ ko tere lu jëm ci sawukaay deesul jaar ci digg ba di ko wax sax nag dañ koy aaye kenn du ko tudd ci digg ba te dafa am ñu koy def léegi defe na du dara waaye bàkkaar la yoo xam ne kenn du ko tudd. ba ca tege mooy doo ko xool ba ca tege mooy doo ko defee ci keneen yëpp dañ koy aaye. moo tax mu wax ne tere nañ ko bil kat bi wa samaa'i wa isti'maalihi yëpp dañ ko aaye. doo ko bind doo ko diglu doo ko jëfandikoo it nag kon loolu mat naa xam bu baax a baax mbokk yi dañuy dem ba dañ koy woyefal te muy ay bakkaar yoo xam ne ku ci faatuwàll rek waliyaas billah. beneen bi lislaam ñaawlu ba tey mbokk ci dereti jullit mooy rey ab jullit wala nga jam ko wala nga tur deretam. mbokk yi lu ñaaw ngi noonu lu lislaam ñaawloo nga ko tam bari lool léegi te ñu defee ne du dara. te ku rey nit dañ laa war a rey ci sharia ku jam nit dañ laa war a jam ku daggub cër dañoo dagg sab cër ndax lislaam daf ko ñaawlu lool ndax bëgg nañu
duñ ko def rek moo tax mu defoon, ndax bu ñu ne woon ku rey ñu rey la kenn du reyati, bu ñu ne woon ku jam ñu jam la kenn du jamati. moo tax lislaam indi àtte yooyu ndax xam ni mu ko bañee, moo tax rek mu tëral ci loolu. kon ab julit na moytul. ba ci tege mooy alal li jàmbur nit du ko jël. lislaam dafa ñaawlu nga fekk alal li jàmbur di ko jël, muy li ñuy wax randal wala sàcc. yooyu yëpp lislaam da ko xaraamal ci ab julit. loolu sax moo tax mu ne képp ku jël alal li jàmbur te mat ñetti dërëm ci yoon dañoo war a dagg loxoom. mooy nit bu sàccee nañ dagg loxo ndeyjoor ba ca tikki jare ya, bu sàccaatee ñu dagg tànku càmmoñ ba ca dojor wa, bu sàccaatee ñu dagg loxo càmmoñ ba ca tikki jare wa, bu sàccaatee ñu dagg loxo tànk càmmoñ ba tànkum ndeyjoor ba ca dojor wa. su ko defee ne boo defaatee ñu tëj ko nag dóor ko. kon loolu ni mu bonee moo tax lislaam di ko tërale noonu. te léegi dafa mel ne dafa yomb léegi kenn mënta am alal, kenn mënta amu jur, waaye kenn mën na am portable baax nga teg ko fenn ngir lan sàcc. bu ñu xamoon ne ma xaraamee da day duñ ko def, wala bokk ci bàkkaar yi gën a màgg. kon mbokk yi jikko yi ci doomu aadama ci lay nekk, kenn ku nekk ne yaay tàggat ba dindi ko. moo tax nii day góorgóorlu ba dindi jikko yi nga xam ne lislaam da koo xaraamal ci moom. ku ko am bu ci tàggatoo rek suñ borom mën naa fexe ba jikko yooyu nga xam ne mooy jikko yu ñaaw yooyu day daal di dañ. su dañee ba léegi mu mën a mucc. bokk na ci jikko yi nga xam ne ab julit war na koo dindi ci boppam, war na koo sori, mooy meroo tongoo li ghayri aqi sharia, ci lut aqi sharia. kon nag vaxsar kulluhu lu mata mooy tegu noonu, sori yëpp, waaye bii di ci rawati mooy mere nit doo ko tudd, di ko tong, wala nga di ko bañ a jege fenn. saa su ëppee ñetti fan rek bakkaar tàmbali na. ku mere nit ñetti fan te tuddoo ko, nuyuwoo ko, say jëf deesu ko jëlati. say julli, say ñaan, say sarxe, say ndimbal, amutul lenn lu ñuy jëlati ci yow ci lu baax. dañ koy teg ba ngeen di juboo, dañ koy teg fële ba ngeen di juboo. ndax alxames ak ajjuma suñ borom day yabal malaaka xam ne mooy jël jëf yu baax yi. jëf yooyu nag waaye danaa ko boo fekkee ñaar ñu meroo, boo ko jël bàyyi fay jëfam, soxlawu ko ba muy juboo mbokkum julitam moomu. kon mbokk yi ku xam dara du mere nit tong ko, bañ koo nuyu wala bañ a wax ak moom, ndax su ko defee boppam la lorul kooka. ndax lam koy juróom mooy ay jëfam deesu ko nangooti. jàpp naa ne ñàkk tudd nit nag ba say jëf duñ ko jëlati, loolu mat naa moytu lool te mu bari loo si jamono ji. gis ñoo xam duñu tuddante, bàyyi naa ko, wala bu ko rombee du ko nuyu, bu ko rombee du fa. loolu ëpp naa def mbokk yi. xamul na sa bopp da ngay def loolu. wër topp ñetti fan mbokk yi. nit dana mer waaye bu mu romb ñetti fan. képp koy def ba faatuwaale ke waliyansu billah, ndax say jëf kenn du ko nangu, te it suñ borom dana la régler sa digganteeg moom. kon loolu mat naa moytu baax a baax, muy li nga xam ne moo di mbere nit, bañ a tuddante, bañ a nuyoo. loolu ab jullit du ko def. mu kallaf mu nekk nag war nay xam ne yàlla bëgg ci moom na mu di ko def, te bañ a xool bakkanam wala la nit ñay def, waaye da ngay xool la yàlla bëgg. bakkan moom amaara bi suu la, day digle rek lu ñaaw. ku topp sa bakkan nag te tàggatoo ko, defaroo ko, day bu ëllëgee dana metti lool ci yow yawmal xiyaam ci sa bàmmeel balaa bis bañ ci taxaw. bokk na ci jikko yi nga xam ne jullit bu nekk war na ko moytu, mooy xeeb nit, wax kaxti xaarihi, xeeb. ab jullit du xeeb mbokkum jullitam, te lu mat a moytu la te mu bari lool ci jamono ji léegi ne xeebaate. da ngay gis ñu naan diw nangam la, duma moroomam, duma nawleem, ëpp naa def. ki gën suñ boobu rek moo ko xam, ki gën yàlla rek xam, te yowmal xiyaam rek lay doon. te ki gën a ragal ki gën ci mooy ki gën a ragal yàlla, waaye du diw nangam la, wala diw fee la bokk, wala diw man nii maa ko gën ndax nangam la, wala man barab saam la bokk.
loolu ku xam dara ku ragal yàlla du ko def mbokk yi. kon ab julit du xeeb mbokkum julitam mat naa moytu baax a baax te mu tasaaroo lool. bokk na ba tey ihaana doydal nit ki, xeeb ko ba di ko doydal. ihaana lu mat a mooy ndax yow am ngay bien wala am nga alal wala nangam la ba tax ngay doydal nit ki. ab julit kenn ko doydal. bokk na ci ku koy def boo liggéey bu ko rek li lay jural bokk yi. ak la nga xam ne mooy fexeelente ak parparloo yooyu yu mat a moytu la. fexe di bañ a fexeelente ci lu ñaaw, fexeelente ci ay pexe ngir nga jekk ko daa moytu baax a baax. yooyu ab jul du ko def. mooy fexente ak worante nga fas yéene di ko wax joo xam ne war rek ci jublu, loolu mat naa moytu baax a baax. la ngay wax gëmoo ko, la ngay wax nekkut, waaye moom day jàpp na loo am la te fekk na ay wor rek nga ci jublu, fas yéene koo wor. loolu nag mën naa moytu baax te bokk ci jikko yi nga xam ne suñ borom da ko tere julit bi bu nekk mu fas yéene moytu loolu, muy bañ a parparloo, waaye bañ a warante, waaye bañ a fexeelante nag kenn ku ne gasal kàmb sa morom. loolu mat naa moytu baax a baax. ku jekk su moom def ko loolu ab julit du ko def. ab julit day fexe lépp loolu baax bu koy yéene mbokkum julitam te bañ koo lor la darara wala dirara. loolu baax na kenn ku nekk xam ko. bokk na ca mujaadala mooy dàggasante, xuloo teesante, waxante lu ñaaw, bu wax nga delloo ko wax nga delloo rek, werante boo xamante ne bii rek lu ñaaw rek nga si jublu. loolu ab jullit da koy moytu. loolu nag danga ko da léegi dafa yaatu sax léegi da ko gis sax ci borom xam-xam yi léeg-léeg te mujaadala amul solo. nekk di waxante lu ñaaw ëpp naa def. ab jullit du waxante lu ñaaw, du werante ci ngir bëgg lu dëgg wala lu ñaaw ëpp naa def. lépp loo xam ne day yàq ab diggante ak lépp lu yàq ci doomu aadama rek ci xeeti jëflante lu mat a moytu la. wa kullu fasidin min al muamala. kon jëpp jëf joo xam ne lu ñaaw la, jëf joo xam ne dafay indi ak ñaaw, jullit bu nekk war na ko moytu. kon jikko yi kenn ku nekk war na ko moytu. kon mooy jikko yi nga xam ne nag mooy jikko yu fesi moom moo nekk noonu. mu des nag jikko yu biir yi soo ëllëgee ñu mën ko ñëw, waaye jikko yi daal julli bu nekk na ko xool ba fas yéene koo dindi, tax lam koy jural mooy mbugalum suñu borom subhanahu wa taala la koy jural. mat naa moytu. mooy jëw, rambaaj, wax lu amut, génn ci ay neen, parparloo, seere aw neen, ñaawteef ci wax wala ci jëf, di dox jëm ci lu xaraam, di xool lu xaraam, ak di wax lu xaraam, ak di wax lu ñaaw. ba ca tege mooy ngay jonjoo kudur sa soxna wala soxna suy jongoo kudur borom këram, wala nga di ko xool wala nga di ko tudd sa làmmiñ. cër yooyu nga xam ne suñ borom da ko bëgg ñu warmaal ko. ba tey lu ñaaw kenn du ko bind, lu ñaaw kenn du ko diglu lu ñaaw kenn du ko wax, kenn du ko jëfe it nag. kenn du tuur deretu julit, mooy kenn du rey, kenn du jam, kenn du jël alali julit kenn du ko laal ak ku dul ab julit. mer nit lépp ñetti fan ba tey kenn du ko def, dafa xaraam. bokk na ca la xaraam ba tey mooy xeeb nit, xeeb ko wala doyadal ko, mooy toroxal ko mooy doyadal ko. ak parparloo, ak worante, ak fexente, ak dàggasante, ak jëflante bu ñaaw. yii ay jikko la yoo xam ne ci biir lay nekk. suñ borom nag da ko xaraamal ci ab jullit muy mel di wala mu koy jëflante. kon nag mbokk yi kenn ku nekk tomb yi ñu indi na ci bàyyi xel ba su ko mënee sori mu sori ko, bu nekkee ci moom mu jéem a def ab liggéey ba génne ko ci jikkoom, ndax jikko la yoo xam ne kat suñ borom gërëmloo ko. te ab jullit dafa war a xool jikko yi suñ borom gërëmloo mu tàggat boppam ba def ko ngir bu ëllëgee mu mën a mucc te xam ne ci suñ borom rek dafa la ji dellu.
kon mbokk yi loolu mooy dars bi nga xam ne moom la indi woon tey di dars boo xam ne day defar doomu aadama bi ba bakkanam sell jikko ba rafet su ëllëgee mu mën a boroomam subhanahu wa taala kon ñoo ngi taxawlu foofu ba bii di ñëw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh